salaamaaleykum wa rahmatullah. ba mu niir dama bëgg xale yi diwaan Bamba fépp ñu bàyyi xel mbirum Rais Haroun mi nga xam ni bi ma ko waxee mbirum Bamba fépp ni ko dama koy def muy président d'honneur bi dafa am lu tax mu nangu ko mooy Buur Sine day maamam. Buur Sine ku ne xam murit bu nekk xam histoire am digganteem ak ku tedd ki ca manto ba naaj wa tàngee ak ca fasu boppam wa nga xamante ne bii moom la daan saytoo ak it bi mu yabalee ak njabootam ngir ñu encercler kër ku tedd ki pour que ndaw yi nga xam ne moom la gouverneur di yabal da doon bañ Buur Sine daf doon bañ ñu denc fa ay armes yoo xamante ne bii ginnaaw bi buñ ko fa dencee ba noppi comme ni état yi baaxoo def rek buñ ko defee ba noppi nag jiiñ ko njabootu ku tedd ki nii ñoo fa def armée Buur Sine loolu la doon bañ moo taxoon mu doxale noonu li ma bëgg a wax daal mooy ñu bàyyil ma xel président Haroun ñu bàyyil ma ko xel ndax itam donte ñi mu bokkalee biddiwu njiit biddiwu chef donte am na ñu mu ko bokkaleel itam ndax seeni maam ñoo bokkalee jëf ci ku tedd ki loolu yëpp nag lu mat a bàyyi xel la ñun nag suñu liggéey bi daf noo ñor suñu liggéey bi nga xam ne moom la ñu fas yéenee liggéeyal Serigne Touba fi ñu jaar fépp ay waajtaay la ci ay waajtaay rek lañ nekkoon liggéey bi mooy waaj a tàmbali waaw loolu moo tax nag waaw li ko li shay'in ajal loolu moo tax dafa tombé liggéey bi waaj a tàmbali rek ma proposé ko ma nangu woon wu rafet ngir li muy dund ku tedd ki loolu fi ñu toll nii képp koo xamante ni bii am nga dimension ci ku tedd ki rek buñ la tuddalee Bamba fépp wax dëgg yàlla da nga ciy sawar loolu moo waral ñu fas yéene ko defee jëwriñ ji mun a war a doon njiit li war a doon président bu Bamba fépp loolu xam naa ni ñemee ba ci kanam ba egg ci màggal gi dina gën a kii waaw bu ko defee ya nga xamante ni bii mook ay équipe am nag ndax itam ñaari liggéey la yu bokkul waa diwaanu Bamba fépp façon liggéey bi ñuy def di yar xale yi ak di leen tàggat ci ak taalibe bokkut ak nag temporellement ni ñuy war a administrer maanaam fonctionnement wu liggéeyu Bamba fépp nga xam ne ay intellectuel di ay savant ñoo ko war a def waaw moo tax moom wax dëgg yàlla moom bu organiser woo ba pare ba am équipe ba mag yëpp bu ko defee nag ñoom fi projet yi war a tàmbalee projet yi dina fi tàmbalee waaw ko defee rek waaw na ñëpp xam loolu daal xam ni moom liggéeyal defaguñu nag lancement bi dinañ ko def bis bu ñu ko lancé nag officialiser ko bu ko defee ba Sénégal gépp xam ni kii kat moom lañ jiital mu nekk président wu Bamba fépp waaw bu boobaa nag waaye yéen njaboot gi faaw man maa leen ko yëgal rek ngeen xool ko boobu bët waaw ngeen xool ko boobu bët bii ma koy xool daal waaw bu ko defee fas yéene ko wutal ab encadrement mu booleeg bosam bu ko defee rek ñu tàmbali fii ak année prochaine ñu tàmbali projet yi incha allah ngir liggéeyal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul na ñëpp bàyyi xel loolu te lu ko waay mën a jàppale itam ci loolu rek lu ko waay mën a jàppale rek waaw ci xam-xam ak réflexion bu ko defee rek loolu mu niiru na ko ñëpp yëg. waxoon naa leen ni du ma nangoo am benn projet bu jëmul ci mbirum ku tedd ki waaw ba ma fi waxee projet mashru lil muntaqa projet al muntaqa ba ma ko fi waxee te état bi tànqamloo lu ma ni ñu ma tànqamloo waaye comme ku tedd ki moom lépp te moo nekk fépp itam waaw du tee bu tuddul noonu projet bi bu tuddul noonu itam waaw du tee projet Bamba fépp lay doon fi ñu toll nii ñoom Haroun luñ ci mën di liggéey itam pour liggéeyal ku tedd ki itam ma projet al muntaqa yam rek ma projet al muntaqa yam ndax bu ñuy wax projet al muntaqa mooy Sëriñ Muntaqa dafee nekk jëwriñ ji kilifa gi def ko muy sunu kilifa ci jamono ñu bëggoon turu projet bi nga xam ne daf koy barkeel al muntaqa dem moom la ñu choisir tur wi loolu lay signifié ci nasaraan luy choisir lay firi maanaam sorewut ak ku ñu tànn benn la rek waaw ku ñu tànn mooy ku ñu wóolu rek léegi nag bu ko defee leer googu moom wax dëgg yàlla foo nekk bëgg faa liggéeyal ku tedd ki da la fay fekk waaw
bunt yi dafa bari du càggee na bunt yëpp lañ la mën a tëjal bunt yëpp fépp lañ mën a bloqué déedéet loolu mënut a nekk bunt yi dafa bari ku tedd ki moom ay buntam dafa bari waaw ñoom bu ñu nee projet bi nii ñu ko tudde nii ak luñ ci mën a xew daal moom waaw moom daal moom waaw ñun daal fas yéene nanu ndax li nii def ku tedd ki rek lañ koy seddeel tedd ki rek lañ koy seddeel te li ci war a am rek kay am lu ci wërta am du am moo tax ñoom duñ leen reproché dara lépp loo xamante ni bi doonuñu ci dara ci li ñuy def kon dañ cee wërta doon dara waaye buñ ci waree doon dara dinañ ci doon dara loolu rek la na ko ñëpp gisee noonu bu kenn reproché kenn dara waaw parce que lépp mbiri ko tedd kee daal waaw moom lépp ñëpp waaw ku yëg ku yëgul wasalaam